fële ca Kër Massar Nord benn xale bu ndaw bu liir bu tuuti moom la ñu fekk mu faatu ci biir ay tabax ginnaaw bi nga xamante ne bii nag yàgg na fi lool ñaari maçon ñoo romb foofee ca tabax ba xet gi daal di ñëw ba sonal leen lool ci lan daal di nag ñëw ngir ñu xool lan moo xew fii ci biir tabax yi. bi ñu wër nag li nga xamante ne bii moo xew ci biir tabax yi ci lañ gisee benn loxo ñu continué nag seen seet di seet ginnaaw bi nag lañu gis xale boobu ndaw boobu mu faatu ci anam gu doy waar waaye nag ñoom ñi ma woon a jege ñi ma woon koo laal waaye ni noonu nag lan koo xew waa koñ bi nit ñëpp fàq génn wër li nga xamante ne bii mooy bâtiment bi nga xamee ne fi lañu faate xale bu tuuti bii nga xamante ne bi mi ngi faatu fële ci Kër Massar Nord ni ki noonu nag lay doog di woo gendarmerie ak li nga xamante ne bii mooy police ñu ñëw def li nga xamante ne bii nii mooy enquête bi def li nga xamante ne bii mooy enquête bi ngir mën a feeñal dëgg mbir yi lan moo xew dëgg ci Kër Massar Nord ci xale bi nga xamante ne bii jot naa ñàkk bakkanam